culture bi kon culture wessul fi duñu genn ci culture parce que amna lo xamne tay gi dafa bes tak ci rew mi di kaw wali sek nga gisee ko nan bon wali sek man bokku na omart mo ñëk jox wali sek prix homme de l'année bimu ko joxé 2015 ci la wali sek feul man tassé na wali sek aéroport mune ma président mune ma ce diplôme bi nga ma jox motax ay may am ay contrat allemagne ak états-unis france billahi wallahi momako wax mune ma lañ may wo ne ma na len envoyer CV ma envoyer len CV biñu gis ci homme de l'année par l'observatoire de la musique et des arts du Sénégal Omar néna buñu liré lool rek nako engagé nañ la mom momako wax té wali xam nga mom yoonam du waxal du mom bu la gis bayer da bayer ban ba palmarès am sant ci bind lool mu ngi ci bir moy mom nek na homme de l'année Omar observatoire de la musique et des arts du Sénégal mais wali sek bobu dafa am lo xamné la nit ñi xamul moy wali tay di mom moy Sadio Mané culture est ce que deug nga de goma de culture bi ni équipe nationale mel Sadio Mané nimu fa mel Sadio Mané mën nga ko dakh football de waye nit ni Sadio Mané lañuy wax est ce que comprendre wali sek tamit lool la ça dire que mom moy Sadio Mané gaay mais loolu nit ni dañ ko wara nangou xam nga ça dire que nit ki sank dina la ma doon wax ci affaire digënde Macky Sall ak Ablaye Wade xana mo Ablaye Wade mom mo formé Macky mais Macky dépassé na Wade légui bokkuñu non bokkutuñu xam nga lutax parce que Macky Sall légui niveau bi mu nek Ablaye Wade daf ko jangal ba mu maîtriser ko ba légui di ci gagner Ablaye Wade gagner nako juromi élection gagner na Ablaye Wade juromi élection yo xamni yépp Ablaye Wade day nek candidat Macky Sall diko gagner kon koku légui dem na liñ ko jangal appliquer nako ba tek ci ay yenen fem lolu mu le senghor di wax dépassement n'est pas supériorité manam moy nga dépasser nit du question yow ya ko gën yow tay ji damay jox exemple yow tay ji amar yaangi nek di présenter émission mais mën nga yow suba tel ay ñom ahmed aydara yi mën na am sax yalla nga na ay hein xeyna gaay dañ la xamugul rek mën nga xey suba tel gaay nan amar amar da ngay dépasser wal ki ay ñom ahmed aydara ak ñom njaay do sax ñoñu mais parce que yalla mo mel nonu yalla yow bu defé sa bop nga xarañ da nga dem ba du question amel aydar wala kele ayuñu mais yow ya len dépasser légui yalla da ko mën nako wala mënul lolu wa ki yoré ami tv suba mënul ami tv di lembé sénégal nek télé bi gëna mag ci sénégal wa ku bañ lolu mais da ngay yalla nga wéddi d'accord gis ni wali sek non lolu lay conclure wali sek problème t-shirt bobu ñu tek ba ci indi wal koor jigen yoyu c'est que ñom dañu yab homme de culture man pour man non ñi wax lolu dañu yabaté parce que yab yesuul un jeune bo xamné tay ni koy sétan su waxon ñooñu dem len fekk imam massamba job wala dem len fekk matar gay jamra wala imam kanté dem len fekk fu mu ne ngeen door ko bamu dé mais jeune moment bobu lañu dem def ko kon wali mo len upp baat ci réew mi ñooñu nga dem nga ne koku goor jigen la mais wali bu nek bu don beug nek goor jigen nga rafé ni ñoo ñokoy empêcher mu taxaw télé wala radio wax ne goor jigen pourtant France ak États-Unis ak Allemagne goor jigen dañu genn télé nan goor jigen lañu né di wax seen bop ay goor jigen lañ neubatu wuñ ci mais mom nekuko wax na len mom nekuma goor jigen marque yéré la sol marque yéré bobu ñi défar marque bi ñom seen at bi dañoo jog pour jappalé seen goor jigen yi nek seen rew en Europe aux États-Unis mais je pense que lolu ñom ils sont libres mais mom marque yéré bi mu sol manam bi ko nit di yëkëti yéréem diko sol yow yëkëti woko parce mais da nga yëkëti yéré bi parce que marque la moy Nike Converse moy Nike Nike yow xam nga yow sol nga ko man sol na ko keneen sol nako marque Nike wala wala yow musso sol mayal ko bobu mais pourtant mom la Converse marque Nike la basketteur yi gëna mak Amérique mom lañuy sol te pourtant ñom dañuy jël sen xalis rek diko financer ay yeen say ñu ñam jox ko ay daara yeen say ñu ñam financer ko ñom financer wuñu goor jigen ni dañ ne goor jigen ni gaay di xatal ci aduna bi nako nit ni bayyi parce que ay nit lañu ñun ñep koku se ñoñu waxuñu sax goor jigen nañ ko daganal fenn ñom waxuñu lolu mais lolu yëm nga tek ko doko de mais wali sax mom dafa jëlul t-shirt wala la sol ko pour lolu mais dafa gis ne marque bu xew la ci aduna mo xol nak lu leer gis na wali lepp lu mu sol def fek mo xew ci jamono parce que dafa ko xam manam da fay jang mutation ak evolution marque ok wali sek
té artiste bu ko dul def même télévision yi soy concurrencer bobu da ngay tecc sa télé yensay ngay xol aduna bi li fi xew lan mo xew légui numérique mo xew ki soxlawul deux STV Amadou Seck soxlawul Bougane Gueye Dany Sen TV yoy soxlawutuko parce que mom xamné né chaîne de télévision bi mu am numérique bi su ci défé émission yu mu mëna jaay ci aduna bi ñepp dañ ko deglu tay sama interview bi mu na am gaay ko deglu mu jaar ci aduna bi yépp té pourtant mom moy yu ndaw la ko défé am dé mu guéné ci lolu lépp tay ñu wax ñu nekk ci aspect purement professionnel est ce que wali toll yorul calibre bo xamné tay ji war na lépp lu mu waxati sax luñ ko wax lolay doon c'est à dire non le professionnel tamit di démé deug la nak culture yi duñu ben tay wali yaang may wax Sadio Mané mais c'est le messie de la musique sénégalaise c'est un artiste bo xamné dafa am calibre international tay ji est ce que ba ci cholinam ba ci lépp hein même bu féké dara bonu ci c'est un jeune te gëm nañ na wali ku ñu yar la ndax ku ñu yar muñta wessu nit ku bax te nit ku bax muñta wessu ko xamne tay ji fu mu fekke ku ro nga ñum di genn tay mu feral ko mais est ce que tamit wali warul tollu fofu ci côté communication ci côté soline comme niko professionnel defé ci côté football parce que mën nañ jël fofu exemple mais gis nga mo wax la sax len man xawma staff wali hein dam lay wax mais man pour man sax wali amul staff xam nga lu tax wali bu amone staff dépassé na fi billahi parle de ça billahi wallahi man ma la wax li parce que dama koy jang man damay jang évolution wali amul mom ci bopam moy staff bopam xana mom wali communication yimi def mom mo koy créer bopam wali moy solul bopam moy provoquer nit ni moy attaquer wali dafa melni balagay ci musique gis na balagay ni mel ci lamb non la wali mel ci musique il le fait exprès il a mais bien sûr mais un artiste c'est ça xolal amar sen ami tv mi so lu bëgge mu dox il faut ngeen provoquer nit ni mais lan la mané lan la lu xew ba nit ni di ragal création dang koy dangay oser bo oser wul création du dem xolal 1 bo fekke 1 bi mu yem 1 ngane yow dañu ko yobbu 2 mais non ku yokul wañi nga té monde bi dafa évoluer internet dafa am lepp dafa am légui il faut que nga oser créer di dépasser li fi amone mais non mais wuyuma musique du jak bo xamné dañuy défar sapé yi ñep tolo allah akbar non lolou du musique wali musique lay def musique aduna jogewul sénégal fi mu jogé ci ay mozart la jogé jaar traverser aduna bi yeb ñew ci sénégal gi musique bokoy def hein soxluwul yenn yi soxluwul yar yu upp yi soxluwul non musique soxluwul lolou musique création la dang koy def bégal la preuve man damay sétlu man damay jël taxi sénégal yeb wali sék lañu tek man lolou dama ko sétlu dañu wanti deug man observateur la damay duma wax di faralaté tay suma señon faral kenen benen way kat xeyna amna way kat mo beug sax sama xol mais dama gis ne wali mo leen gëna évoluer mo leen gëna avancer mo leen gëna inscrire dans l'avenir té ciow li ñuy ciow ni ti num tudde di sac lañu jëkke t-shirt suba dal gëna suba sentir mais message wali est-ce que deug nga ku ci critiquer message wali est-ce que gis nga ku critiquer musique wali non man gisuguma ko te man nak fofu lay xaar nit ñi ñu critiquer musique am nañ ne musique mi musique baaxul parce que man domaine mo buñ ci waxe man tontu parce que xamna ndax Youssou Ndour mi nga xamne tay mo gëna technique ci musique sénégal man damay bind diko critiquer te pourtant buñ toge mak mom da nan ma mais yow li ngay wax ni deug la parce que man sax yaama ye hein parce que amna mo am xamne dem na ba bayyi musique defatul musique demudul effort man makoy dal manan wali mo fi ne mais bimu dege walé fi nek comme mu jogat jëlat jaaji mais sénégal buñu bëggé mu développer non la parce que deux STV mo fi nek wala TFM mo fi nek kenen sa ñu am télé non amadou jël sa télé nga imposé bo imposé wo suba kenn do wax TFM té man nak loolu la bëggum man dama gëm ñu xey suba tél ami TV ñu créer ko muy lembé dafa émission net bi di toj ba wa TFM di wo nan do leen ma jaay émission bi am dé parce que émission bi nga def ak man sax ñom mën nga ko tek suba ñom ñu ne la gaay ne la jaay ñu wala jox ñu ko parce que gisé amna lu mu ci wax ni man loolu la gëm ngeen def recette am ngeen staff bo xamné mën nako ngeen def ko donc affaire wali bi c'est un faux problème un faux débat ana imam kanté bobu xam nga imam kanté kan mo koy financer oxfam loolu aussi exclusivité la
Oxfam ñuy financer Imam Kanté mu tek ar liñu bok légui Imam Kanté Oxfam nga xamné moy financer gor jigen aduna bi diko financer muy jël xaliss bobu diko lek di def ay marche di def ay t-shirtam wa légui Wali Seck jël ben t-shirt bo xamné ben marque bi gëna célèbre ci aduna bi moko def té marque bobu di soutenir gor jigen ni mais soutenirul Wali marque bobu Wali sol ko mom Imam Kanté muy kaas kon mom lu tax muy lek xaliss ñooñu Jamra dañ né ñom ñu ngi léré liste goor jigen ni Sénégal yépp mais nañ ko lan légui lan nga yoré liste goor jigen rétention d'information dafa bax lolu aram na moy nga yoré liste ñu né liste goor jigen nga né duma ko wax mais wax ko kan mo lu téré nga wax ko man dafa ma lér na liste bo mu wax Wali Seck bokku ci lu wër Wali Seck sax bokku ci donc nañ nit ni may jamm té aussi acteur culturel yi nañu am solidarité tay kopp ku ñu yëngatu ci culture ñu laal kenn ku yëngatu ci culture mais da nga wara jog wa mais buñu waré wali nga tok suba ñu laal keneen gannaaw suba keneen té alors que loolu du doxlo culture dañu bayyi boy bi musicalement mu évoluer mais lima ci remarquer rek moy mom SFM dess na sérieusement liñ ci mujjé wax ci kaw wali bobu mom moy ku waxul jamm wax ay tay ji situation bi ban conseil ngay jox wali pour mu apaiser wu non man wali jox man wali conseil bima koy jox moy que ne gëna la préposition hein attention il a préposition wali oui par rapport ak plainte bima wax oui wa mais non plainte bobu c'est normal mu plainte parce que ki dafa ne ko mom gor jigen la mais ne démontrer na gor jigen la wali c'est bokul ben réseau gor jigen wala ken xamé wu ko lool ba paré talibé la talibé serigne touba la baye fall la donc koko sonu go gor jigen la mais suko nexe mu porter la plainte ndax man dama xamne ne bu don sama dom la man makoy porter plainte man bu don wali sama dom la man mi makoy porter plainte duma xal sax wali porter ko plainte acha mbok yi yef yaangi nonu sen émission lu ay di jambat mo dalalon Ablaye Momodou Guissé tay ñu contane lolu ndax tay ji yaakar na ni aduna gindeeku na aduna contane na ndax tay day doomu rew mi bay ci culture nak lu am solo